jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. nañ leen mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës suñu natango taskatu xibaar bi di Madiambal Diagne daal dinay xamle ni ki fi nag jiite woon parti Pastef di Ousmane Sonko ak candidat bi bu coalition Diomaye président di Bassirou Diomaye Faye dinañu génn kaso moom sax àllarba bi tey jile kon ci fukki fan ak ñett ci weeru mars ci atum 2024 la wax mbir mi moom taskatu xibaar bi ginnaaw mu ni kon loi d'amnistie bi nga xam ni njiitu réew mi teg na ko ñoom nag danañ ci jariñu ko mu ni kon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañu génn kaso tey jile ci àllarba bi fukki fan ak ñetti ci weeru mars moom Madiambal Diagne kàddu yi mi ngi ko daal yëkkati ci page Twitter am daal di wax ci l'accident bu metti bi am foofe ca diggante Mendu ak Kosanto mu nekk nag ñaari camion yoo xam ni kon dañoo duggante rek ak itam benn sept place boo xam ni ñu ni ña ca faatu toll nañ ci juróom-ñetti ñeenti ña dañoo am ay gaañu-gaañu yu metti l'accident boobee ma nga am tey jile ci àllarba bi kon ci suba bi 10h jotee ñu ni nag ñi nga xam ni ñoom ñoo daal di faatu sax jamono ji ña nga ca hôpital régional Ahmad Dansokho bu Kédougou bu ñu sukkandikoo ci suñu natango bile di waa Soleil